Assalamu alaikum téléspectateurs Fil Africa TV. Tay ñun ñoo ñëwaat ak yeen ci yeneen facette vu que ni fête dafa ñëw jaakarlo ak ñun. Ñu bëgg leena bégal. Fête des amoureux la ñukoy dundu ak nga bëgg Saint Valentin. Lu bari di ci am nak lu ci melni ay cadeau yi ñuy joxé, lu ci melni ay solini ñuy solo wala dem ci marché bi xol li fa xew, la fay tendance, xol cadeau yi, rose yi nga xamanteni ni amna ak yeneen ak yeneen, lepp dañ koy dundu ak yeen fi ci Fil Africa TV. Dinañ dem séti ño xamanteni dañuy défar ay tasse magique, tasse yu am solo hein, nga ci gis sa bop ba nga ci gis sa chéri di nan diko sentir ak yeneen ak yeneen ci biir, melni ay make-up yu rafet yo xamanteni ni dang koy def sa alaaj gis la contane, cioline go xamanteni amul fenn, lepp yi riche. Képp ko xamanteni ni ba nga jàllale sa produit def say pub na nga ñu contacté au 77 289 33 61. Kon chers téléspectateurs, nous sommes tous les deux nous Fil Africa TV, rien que pour la préparation de la fête. Nous sommes avec Hervé, d'ici le 14 février.